jërëjëf sëriñ Babacar Diop mbokk yi tabarkàlla ni ma leen ko waxee kuy yëngu lool tabarkàlla ci wàllum lasraar waaye itam ni ma ko waxee ci wàllu pajum cosaan ak aada ñu bëri itam ràññee ko ci li nu mel tabarkàlla di leen fàtte adresse bi rek mu ngi ci diwaanu rond point case bi boo ñëwee daanaka ba ci rond point case bi rek boo woowee daanaka rek sorante woo ak cabinet bi nga xam ne fa lay dalalee patients yi numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi 77 755 24 24 wala beneen bi 77 864 25 89 sëñ Babacar mu mel ni dañuy ñëw ci benn mbir moo xam ne tamit nekkaat na loo xam ni askan bi tam ñu ngi koy soog a dégg muy isnul jalit mu nekk loo xamante ni loolu ci lan mooy lan ismul jalit mooy lan ak lan lay dox parce que ñu bari dañu dégg tur wi rek isnul jalit te xamuñu lu mu doon. waaw isnul jalil baatu arab la boo xam ne ñun bu ñu liggéeyee lu jëm ci wàllu luy dàq rab luy musal nit ci rab ak mboolem siyaatin yi ba sax day dox tam ci wàllu bët. muy cat day dox tam ci wàllu képp koo xam ne rab yàqal na ko ndax rab dana yàqal nit ki ba xañ ko wërsëgam rab dana yàqal nit ki ba teg ko feebar boo xam ne dootul jóg rab dana yàqal nit ki ba jox ko wér di xel rab dana yàqal nit ki ba gàttal wërsëgam rab dana yàqal nit ki ba sàggan loo ko bu ko defee xisnul jalil moom mu ngi tekki maanaam senge bu mat wala bu rëy wala senge bu màgg mooy xisnul jalil waaw xisnul jalil cangaay la wala lu mu doon. waaw xisnul jalil boo xoolee dañ ci liggéey nombo. d'accord nombo la. dañ ci liggéey nombo liggéey nañ si tam cuuraay liggéey nañ si nombo liggéey si cuuraay liggéey si tam cangat nga defee nit ki ko xam ne yooyu daf ko sonal rab sonal na ko fii ne nii am na ñoo xam ne bi ñu nekk Sénégal sax dañu gën a am jàmm bu ñu tukkee ba nekk bitim réew daanaka coono bi ñu dajoon pour tukki bu ko raw la ñuy daj foofu seen xel dootul toog seen xol du neex jamono bu nekk dañ naan su ma yëgoon du mu tukki te fekk ne fañ dem moo gën waaye rab bi moo leen di yàqal ndax nit ki bu tukkee nekk bitim réew su nee boromi rab bëggul tukki boo tukkee mën na laa mën yàq sa xel ba nga ñibbisi nga xam ne dañuy xëy ne cëpp Sénégal doo ndaale xaalis doo ndaale yére dara du la topp am na ñoo xam ne rab def na leen ko fañ nekkoon di leen di topp di leen tongal dañuy xëy rek jël seeni bagage kii sax du leen topp bu ñëwee fii nag dañuy mujj sax daal di après am dépression fekk rab moo koy def am na si ñoo xam ne rab day def garab bu ñu ñaanlu balaa moo jógee Sénégal dem bitim réew rab bi yàqu si yoon ndax bëri na rab yoo xam ne galaaj yi nga liggéey buy dégg kii ndox di yàqu. donc dafa am yoo xam ni bu jéggee ndox day toj maanaam li ñu naan toj day yàqu complètement. bu ko defee loolu day fekk am na loo ko war a tëjee heure boo bindee dara ci wàllu rab dafa saay-saay heure boo bindee dara ci wàllu loo xam ne dafay senge ci wàllu rab wala yu jëmee ni ki noonu wala sayaatin am na loo xam ne moom koy tëjee rab du ko mën a yàq dara du ko mën a yàq même boo jégee ba galaaj gi jégee ndox tam du yàqu incha allah. jërëjëf mbokk yi sëriñ Babacar la dégg ngeen muy ndomba gi nga xam ne wax na ko léegi yëkkati na ko tam mu nekk ay jamono yoo xamante ni tam daanaka moo ngi ko doon waajal lu bare waaye lu mu génnee ci askan wi muy isnul jalit di ko santaat bu baax a baax ci saa su ne ni muy taxawee ak askan wi nu ngi leen di jàppale tabarkàlla numéro téléphone baa ngi noonu rek 77 755 24 24 wala 77 864 25 89 mu ngi fii ci diwaanu rond point case bu boo fa egsee daanaka rek sorante wu la ak cabinet